salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission wax si xam-xam di am mbégte di dalal sëriñ Aliou Niang sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah seet. ñu wax ñii di seetaan ñu ngi rafetlu seen i commentaire bu baax a baax di wax ne bu leen fàtte bës cloche bi si ngir mën a continuer di abonné wu si suñu chaîne. Adresse bi nekk fële ca Golf Sud cité Aliou Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñëwee ci biir boo ñëwee ci numéro yi muy 78 287 25 44 77 850 53 67 95 sëñ bi kii dafa ne moom lu mu dugg rek mu yàqu. su demee bay waaj a takk jabar sax su demee ba waxaale ba pare. ku mu waxal ku ne rek mu dëpp mbirum tukki tamit da ciy dugg ba mbiru sotti ba mu am ci yaakaar bu baax a baax. waaye day dem ba ci biir rek affaire yi mel ni daa am lu ko cee. mu jàpp naal de moom li gars yi di wax cat daf maa cat moo sew cat moo mu topp ba ci biir bàmmeel. mu jàpp ne cat a ko jàpp daal. yaa sa waay la ma gis rek sànq wax tey li ngay tàmbali. ba nga ne bii du soxna. ba ngi ne sama technicien ma ñëwaat ci soxna. soxna si bëggoon waaw daa may posé wuti. daa ngi ne rek sa waay. ki bëggoon takk sax daa ko takk nag far. dañ ko suufu ñaari yoon waaw. yàlla def taw rek. amiin surtout na mucc nga ànd ak mos. amiin yàlla na doon ni lu gën ci yow. amiin waaw wàllum cat nag liñ ciy njëkk a joxe. moonte ndeysaan bëri na mag ñi yoo xam ne dañ ko ci daan jëfandikoo ba tey nit ñaa ngi koy romb te ba tey ni mu daan dindee cat lay dindee ba léegi. waaw nit ñi nag dañ koy romb saa su ne li may njëkk a joxe mooy li gën a yomb mooy pofton. pofton waaw nga wut ci ñetti xob. nga wut ñetti xobi limon def ci xorom. daal di koy jël def ko ci benn leket. waaw yëngalee ko bale sangu ci. lu mu fekkoon ci yow muy cat mu deñ ba set wecc amul xooj amul bind amul rëdd amul nag. benn bis rek nga koy sangoo macha allah mu deñ ba set wecc. dégg nga nit ki bu fekkee tey jii cat daf koo sonal lool mu doon nit cat boo xam ne saa su nekk bu sangoo rek dana seetluwaat cat dikkal ko. te mbir mi dem na bu mujj gi commencé koo ëpp loxo. na bind faatu yi jaxase ko go in yakaadu boole ko ñetti li moom dagg ko def ko ci saafara ci sangu juróom-ñaari fan lay de. faatee bi aaya bu nekk mu def si wëy in yakaadu si soit la wëy in yakaadu bi di ñëw. dégg nga ndax du ko tëj waaye da koy si biir lay nekk de. moo tax muy ñëw si soit bu ko defee mu jël loolu xooj ji ci sangu. dégg nga bu sangoo ñetti fan rek cat deñ ci moom ak nu mu ko mën a toppee. day deñ ba set wecc. nit yi tey jii bu ko cat sonalee lool ba indil ko yeneen i jafe-jafe. joxe woon naa ko fi te danaa ko waxaat. waaw xëy ndoxu géej ak a cee gaaw. ndoxu géej li ma ci woo sant ci man dama naan déedéet. xëy ak ndoxu géej ak a cee gaaw. bu nekkee nag nit ki cat bi da koo sonal ba noppi cat bi tëw a deñ. boobaa day ut xollitu soble. boole kook sungufu doomu taal. mooy doomu taal rek lay jël def ci. waaw doomu taal yi nekk si ànd yi. moom lay jël ak xollitu soble. def ci xorom ba mu fees. bàyyi ko mu fanaan bu xëy suba mu sangu ci. cat bu fekkoon ci moom day dañ. waaw moo tax mu bëri njariñ tey bu fekkee nit koo xam ne cat daf koo sonal torop ne jël doomu taal mu xooj ko def si xorom sànni ci benn doomu këriñ bàyyi ba xëy suba mu ko lanj ko juróom-ñaar yu sangu ci. loolu day dindi cat rek waaye bële nag day dindi cat ba noppi bi ànd ak xol soble day dindi cat ba noppi di dindi sëf. waaw surtout nag doomu taalu jàngu. waaw ah seex bi loolu beneen mbir la. loolu beneen mbir la. dégg nga bu nekkee nag nit ki tey jii nii yàlla dafa dogal wàllum cat nag sonal ko te dafa seetlu cat ba mu ko dalee dugg yëpp ci liggéeyam la tàmbale dugg ci mbiru àddunaam yëpp ba jaaxal ko. kookee nag boobaa nag moom li ma koy njëkk a digal mooy nay fonk bu baax bu yeewoo fajal di sangoo saafaram cat boobaa du ko sangoo guddi. nga xam ne ci liggéey la ko cat di ëppee lim koy yàqal. nay bàyyi ba yeewu fajal
bu demee jàkka ji bu ñëwee balaa moo def dara mu sangoo ko. bu nekkee nag gone yi nelaw ba naaj tàng ba 8 heures. ba 11 heures. waaw. bu jullee fajar rek def ko gaaw. waaw bu jugee rek bu ñu jàppoo julli fajar léegi di kenn nelawatu ba 11 heures. dépense daa metti laa illaa léegi ku biddanti 8 heures nga ëbbali laa illaa nga gaaw jóg kenn nelawatu ba heure boobu. bu ko def sax sa waajur dàq nelaw gaay yow mii da ngaa bëgg a teg leneen ndeysaan. dëkk bi jamono doy na. dégg nga kon looloo na ko nit ñi di def. mag ñi daan nañ def bu ñu xëyee fajar rek galaxndiku jël ndox moomu seulement ko. waaye bu mu ëpp dee ko def benn yoon ci semaine bi. dégg nga ndax bu demee ba ci yàgg day commencé di fay salaire. dégg nga yeewu suba rek nga galaxndiku jël ndox moom seulement ko. dégg nga waaw benn yoon ci fajar rek doy na. chaque semaine ba semaine nga def ko loolu da nga mucc ci cat te jaru ngay sangu jaru ngay kii ndox ma nga galaxndiku ba ngay doole yow. nga seulement ko bu nekkee nag nit koo xam ne cat bi daf koo sonal ba noppi. mu yeewu fajar rek war a xàqandiku na dem ba ci paxu du sek ne cat rab liggéey bu bon cat na ma ba ne ko tuf ci digg pax mi mu dem. waaw moo tax mu gaaw day deñ ba set wecc luy cat. dégg nga léeg-léegi nit day catu boppam moo tax mag ñi dañ naan na nga wut foofu xaar coy ak xay nga boole ko galaxndiku ci ñetti yoon sangoo ko. soo catu woon sa bopp ba nga juddoo ba ni nga doy boo ko sangoo mu deñ. dañ ciy galaxndiku sangu ci. moom amul bëccëg amul suba amul ngoon amul gidaaw bëccëg amul dara. bés it amul samedi amul dimanche amul àjjuma amul benn bés. bés boo ko ci def baax na day deñ ba set wecc. boo jëlee suufu marché nga boole ko suufu jumaa ak suufu jàkk nga boole loolu yëpp def ci xorom def ci ñetti puso sangoo ko ñetti jotaay yu bokkul. cat bu mu fekkoon ci yow day deñ jumaa kenn mënu koo catu ba jumaa ja du fa ne. marché cata ko jik waaw marché cata ko jik ta saa suñuy wax si moom rek muy gën a muy gën a dékki dégg nga jàkka moom loo ci mën a waxit gars yi danañ dem julli ci mën nga leen xañ lu nekk ba mu des jàkka ji dégg nga yooyu nga boole ko def si ñetti puso sangoo ko ñetti jotaay yu bokkul cat da lay dindi day de waaw ñetti puso sangoo ko ñetti boo wutee xobu màdd nga jël juróom-ñaari xola xobu màdd benn takk rek nga jël juróom-ñaari ngëbu xorom nga boole ko xobu màdd bi togg ko ci cin ba mu ñor nga sangoo ko si gën cat bu mu fekkoon ci yow dañ na waaw lii di rëcc le naa de waaw lii rëcc le naa de li waruma ko wax am na góor goo xam ne bu ma déggee dina dema sama lacc wi saxat sa tari la ilaha illallah maa defati naa jaaxum de la ilaha ay yàlla na yàlla barkeel xëy na wërsëgu ñi may dégg la waaw kon kilifa gi tuubal nañ la ko waaw tuubal nañ la ko dégg nga waaw ndaxte suñu sayoon moom daanaka dañ koy téeg waaw waaye nag ndeysaan waxtaane indi waxtaan te waxtaan mën na neex ba sa yaram tàng te yéene boo koy waxee moom daanaka loo joxe xeeb waaw loo joxe xeeb ko noonu la ndeysaan yal na yàlla barkeel yal na yàlla barkeel te yokk dégg nga jërëjëf mucc ak mos yal na yàlla xam naa ne temps bi xaw naa des ay quelques minutes yooyu des na tuuti waaye tax sama technicien bi sama technicien bi kon kay waaw moom fu ne ni si wutum jëkkër moom tamit la nekk waaw bu nekkee ñu ut jëkkër waaw xanaa gis nga wàllum soxna suy wut jëkkër lii baax na ci na anzalnaahu mu bind ko ñetti yoon di ko raxasee boppam fajar gu nekk dana am jëkkër wal fajjil mu bind ko ñetti yoon sangoo ko ci kaw lalam day ma am jëkkër léegi day toog ci lalam mu raayu ci ba tooy waaw loolu moom li waaj naan jaay naa ba far jaraale waaw su ko mënu bind mun na wutuñ ko bindal waaw ku ko bindal mu sangoo ko si lalam léegi kay mu am jëkkër ju baax ku mën a yor waaye day fekk tamit muy julli waaw di julli waale waaw ndax da ñàkk julli bi tamit ñàkk julli bi tamit di ñaan yàlla tamit te doo julli tamit loolu tamit dañuy xaw a causer problème waaw def ko yaay faal waaw ko def ko yaay faal ba noo fi doon songu baay faal yi baay faal yi moom amuñ kii waaw amuñ caaxaan ñoom moom tay ngay xëy suba ñu takk waaw ñoom moom amuñ caaxaan waaye boo ci kiwul moom day julli waaw dégg nga dina gën a yombal gis nga inshallah tey jii bu nekkee kuy jigéen juy julli nag di ñaan ba noppi bëgg jëkkër dafay am na jigéen ñu sell ñoo xam ne bëgg nañ jëkkër waaye mu tëb kooku dama leen digal lu yomb lool wa basira lazina amanu wa amanu salihat wa amanu jannat gis nga 41 waxtu julli bu nekk dégg nga am jëkkër waaw aaya ji ba mu jeex yemal foofu la yemal foofu téere yi noonu lañ ko indee mag ñi noonu lañ ko daan defee te ku ko def di nga am jëkkër inshallah waaw wa basira lazina amanu wa amanu salihat wa amanu jannat
saa lu garaaw laa wax. saa war a mës naa ko bind ba noppi di ko xoojal benn sonn ba ma xoojee raay ci nii dem ci kër kilifa ñu naan maa jox sonn. lu ma wax nag kilifa gi waaye fi ma àgg lañ ma nar a jox soxna ndaw si ma ñëw ma ne leen nañu wax ak sama waa ji sama xarit moo ko takk. waaw macha allah ndaw si macha allah. waaw moom doo am sax jigéen ju kii. bu ñaaw rafet ngay am. macha allah boobu la gars yi di wër bu nekkee góor yi. bu nekkee jigéen ñi. ku baax lay yor ku mën a yor ku am xaalis dégg nga. waaw ndax jigéen moom daanaka nag jëkkëram am xaalis rek. waaw lu mu mën a mel soo amee xaalis rek rafet na. waaw jigéen nag daa bu ko mënee yor rek taaru na. dégg nga. góor nag na jabar ja rafet xam nga lu tax day tax du xemmem keneen. waaw jigéen ju rafet foo koy kenn du la safati. waaw loolooy ci avantage am. incha allah ju góor moom boo amee jigéen ju rafet. ku dégg ndigal te bariwul wax jigéen bu baree wax du sotti. waaw boobaa day baax sëy boobu day dëgër. incha allah dégg nga sama maam moo naan jigéen bu baree wax rek du sotti. dëgg la dégg nga sëy ba du kii. ok ndax léeg-léeg góor bëgg nelaw jigéen bëgg a wax. ok du sotti. jërëjëf dégg nga. na yàlla barkeel. amiin adresse bi moom moo nekk fële ca cité Alioune Sow bi nekk fële ca Golf Sud boo ñu woowee ci numéro yi muy 78 287 25 44 wala nga woo ñu 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.